ñoo ñaan sa fa guddu man dama gi ci serigne touba ñi nga ma seen ya ci deugul man ak baye fall la goma ku dul cheikh ibrahim fall wala dama bëgg nit te mënuma ci nit lu bari motax ku man ci nit sax du ko di def da may sax sama xarit nga ndax dama gis ni djibule jakk xassida yi gis ngey djibule sa tawri yi lolu amul kenn ko abi at tonni yow xam na ci man xam na li xam na bu ko joge amini ni bi senegal cheikh serigne mamour ni ba kër bu ko dugulé djibulé mam xam nga ñoo bax nga taxo ko taxo bu rafet ñepp serb na bax lu son mam su jor jur la cheikh abdou djik serigne fall djul khadim musulman fer mbokk ni ñu mbokk lepp nga amé sa djiko bo xam nak djiko bu gëj djiko yi nga rek nga dal bax lol am jam am salam am ngari wa do jani ken do wax lu ko na xari te lo mbokk dama ñu dal la dum téméré min ba ki dem ne djiko xalé mo ko di al sandai sama jël wat man dañ ñu bokk bay ndax ma ko jël doon ken dafa la dem ba fal ñu jur yaay ak dalima ma jur nga bokk bay seen ñaari bay bokku lepp bo deug na dogo digg xamna jël sa dugg na ko la ta mel may sama mu xel bu baax bis bi bam mako wax yag na lol bi mu tukke bi ni wé du ma ci aéroport da wa mustafa ko ko waxal ma sama ñay ko sama bis bi 30 la am na bis la ko yépp dé bëgg sama dom gi nga xamni mom kenn gënal ko def rasul la yakku dé na sama mustafa di sangam néna mustafa mu non ko al sané sétal donc ko légui ko la tale ko dina dimbali sa sangam deug la do dimbali sa nawlé mu bax lol lol ko bëgg ay bokkam lol lol mo war li ñi tok jakkar nak yow ñoo ay borom yow bu sama yaay makka ak kenn ku lu mom ba gi dem la may mo sawa ci pak te ci 1 million ak ki ci keur jox ko wo ak baxam rek tax motax ñu joge Touba tay yi ñew te sama yaay mamel neena beut man na xol ko neexul nop man na deglu ko neexul way tank fu dem borom bako yeggu kon bo joge ni wax jam rek la ñu ko def ko ñaan ci baax seen ko barke seen ko lu sama est ce que ngir yu mbokk yalla bu ko ci kenn ëpp la dara te yalla na gudd fal da ala di mansour mbay mbax mo wax ak do lu ko mune alsan mbay ni mu def ben giir mu su ko def te yaaka na limam 90 ans yaaka na alsan ñepp ko yaaka na li mansour ñepp xam na ko sa jëf ju baax di nga def te yemale wo ko sey bokk ni ñepp ko man dama ngi ñaan ci baax seigne touba fo ñu ñaan fay ah ko di seul ko ñaar ka bi ñu ci tek bu nga joge bi nga ma waxe bis bi man soose mu mi ah asa xam na ko baax mbay mu sa mbay ata pende jam ko jul mom do mom da ko ma ñu defa dambe asante bu baax am lu ma sekk ak mom lu jitu bis bi lolé ban ko sekk ma contane ko ndax da no bok lepp mu sa mbokum bop mu bok ni ñu baax bitam bitam ba nga mako yegalé ni ma ko sunu asante neena sama lu jaay ñom suma sañoon neena tafa jam sama dom jor mi nga ñew ci ah kay deug nga may la kon day damay andante ak yow ndax afsan ku baax la kon nak loma wax ci mom dama yandante yow nang may da afsan man assalamu alaykum serigne waaw barke bal la ni ngi djegul sama kaddu di ñuy yëkëti ci sa kanam te jaadu ndax tam ñu yeen buñ toggé ci seen kanam sa ci bi set waru ñu wax dara waye tamit ñuy djegul rek di la ci ñaan li gëna yëkëti kaddu gi nak ci suñu doom ñu jël suñu doom jox ko ñu téyé ko téyé walé ki askan bi yep sama ma lañu fi di ma samba ñan yow mi yow mi di suñu kilifa di suñu xarit yi di sama mag ni mo tax ñam ba ñam bi di war dama sëgg Touba waye sëriñ bi dañ lay sédel allahumma la hatru yalla bu cettab waye ñi ngi lay sédel ci suñu suñu jarbaat bi barki demb lañu yobbu ci cheikh na cheikh na cheikh ñu dem ziaré diko mu reuy lool nek lo xamni nak yow mi nga xamanteni ni yow yaay cheikhul khadim yaay maram yow lañ koy sédé ma seigne fallu bu baax ma sa wajur wa ba mu toge ak sama turondo cheikh hadji abdou aziz dafa tek deunam ni man ni ma yapp allahu akbar seigne fallu gi ni di abdou aziz lolé nak buñu toge fi te ngay maram te ñu baax ñepp kenn gennu ci maram
kon ñi ngi xam ni ñi ngi tok ni waye mi ngi melni ñi ngi tok sang bi sallallahu alaihi wasallam leer goge nga xamanteni ni sa wajur yi mom lañu tak mom lañu dugg ba seyja ba tak ca lem de ba nit ñi di leen biiw kon mbacke bala ñi lay sédel di la xamal ni bekk nañu contane nañu ci liñu ko deg té du lolu rek la tié dem la tié sama mag je nga xamanteni ño bokk day ak baye muy sala ñan ci sunu khalifa barki demb la ko yobbu makkatal mu karam sallallahu alaihi wasallam tay tamit lolu ci askan wepp la ko jëmale gor te limuy def ci mbax yegul ni mi ngi koy def lepp lu mu def gisatuko yegul ni mi ngi koy def maniko lolu nak ak mbax la go xamanteni ni sa waju wu jigen bi moko liggey du naturel la ci mom limuy def yegul ni mi ngi koy def waye serigne bi ñi ngi lay ñaan sa barke mam cheikhul qadim ñi ngi lay ñaanal yalla nga dogal ko wa yeen lu ngeen togu yalla def ndax yeen ay murat ngeen alhamdullah lu ngeen bëgg yalla bëgg kon nak serigne bi ñi ngi tok ci sa kanam di la xamal ni yow yaay maram maram nak moy senegal ñi ngi lay jéggulu kaddu yi yékk assalamu alaykum serigne aliou waram jaay dari bu déggé ko diwul ko rewo bu déggé té bu diwul ko rewo alassane mi dem ko ñaan yalla mekk ko ma ko ñu yalla bo am ben nok yalla bo am yalla yalla bu la fa ba am ben jari ko am li nak nak no yalla ci dal bi no ma ko ñu nak ci ñaan espèce yalla ko ba nga yaa Yang itu.